bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi din. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal rawatina ñi nga xam ne ñooy topp liggéey bi. ñu fas yéene ñëw liggéeyal Seexul Xadim ci xasida Nahju Qadaa'il Haaj. liggéey bi nag yéen a ngi ciy àndal daaira tasawudu sixaar bu sanc Ndiba ca Saalum. kon ñu war a dalee ci sëriñ bi nee na wa anta burra ak ngay topp man koo xam ne huwa moom akbaru moo gën a mage, maanaam moo la gën a mage, min axaaribika ci jege ñaale yi wa xayrihim ak ñu dul ñoom. wa tuhsina ta ngay rafetal alxuluqa jukka ja, wa turaxiba ta ngay yaatal bihim ci ñoom, watata waddada ta ngay soppulu ilayhim jëm ci ñoom, watata xabbaba ta ngay soppulu fa inna tawadduda naka soppulu ila naasi jëm ci nit ñi nisfala aqali mooy gën wàllu xel. mu ne itam mi ngi lay doole dénk képp koo xam ne moo la féetee mag, moo xam sa mbokk la moo xam du sa mbokk, nga bëgg ko ngir yàlla te di ko yéenee ka defal lu baax rekk ngir yàlla. nit ñëpp daal na nga rafetal sa jukkoo ak saw àndin ak ñoom ñëpp ku ci ne ci nit ñi nga di ko yaatal, fexe ba jàmm rekk dox seen diggante. ndax mu ne xelkat buñ ko mënoon a xaaj dañuy wax ne benn xaaj ba mooy fexe rek ba jàmm rek dox sa digganteeg ñëpp fexe ba mane ñëpp daal manees na ne mooy genn wàllu xel. wa min sahaadatil mar'i bokk na ci texeeg cam sa allah yaruddahu mu bañ koo delloo qalbu mu'minin xoluk aji gëm. mu ne bokk na ci liy wane ne nit ki ku nar a baax mbir la, ku nar a texe la tey ak ëllëg. ku baax du ko gis mu ko xolam feneti. koo xam ne daal bu ko ku baax gisee xolam du feneti mukk tegtal la ci ne kooku ku nar a baax mbir la tey ak ëllëg, ku nar a texe la tey ak ëllëg. wa antu lii na ak ngay nooyal alxawla wax ja li jëmmeen naasi ñeel mboolem nit ñi. fa innahu naka loolu kat min si yémil ak yaasi mu ngi bokk ci jukkoy woy ñaw ña. sëriñ bi nee na mi ngi lay dollee dénk wax nga di ko nooyal tam moytu di dëgëral sa kàddo ba mu ëpp, ndax ñu yeewuñu ñoom dañuy nooyal rekk seen kàddo. ndax boo xasee nooyal sa kàddo mbir moomee dugg ca génn ca dalay dal di yomb, te itam ka ngay jëflanteel mën na caa bañ a am benn xol bu tàng. waaye nag boo gaawee dëgëral sa kàddu rek waxiinu kuy xaatee kay gëddaate moom mën naa andi ay wu rëy. kon daal del nooyal sa kàddu di wax ju teey ju neex a dégg te moytoo wax waxin wu dëgër wala wenn waxin wu naqaree dégg. ba alquran ne wa qul li ibaadi yaqulu llati hiya ahsan inna seytaana yansaxu baynahum inna seytaana kaana lil insaani aduwam mubina. yàlla ne yonent bi sama jaam ñi gëm yàlla na leen nañu wax yéefari sax baat ba gën a rafet, ndax seytaane moom bëggut lu mooy yàq seen diggante. seytaane day noonu nit bu wér boo xam ne bu nit ñi waxantee waxin wu rafetul rekk mën na caa jaaree def ca lam bëgg a def. bu nee sama jaam ñi mooy ñi ma gëm nañuy wax sax yéefar yi baat ba gën a rafet buy tax ñoom ña weddi woon ñëw ci gëm yàlla. rawatina kon nag julit di waxanteeg mbokkum julitam wala taalibe di waxanteeg mbokkum taalibeem, moom kàddu ya gën a nooy, gën a neex, gën a rafet lañ war a waxantee. wasur na ngay siyaare xiyaaral ulama tànniif way xam ña, wasaalihiina ak way baax ña, waqdimhumoo te nga leen di liggéeyal lillaahi ngir yàlla. jalla màgg na moom yàlla kulle hiinin ci bépp waxtu. wat lub ta ngay sàkku duha ahum seenu ñaan, wakun ta nga nekk saata barrukin di boroomuk barkeelu minum ci ñoom, abadan faw fatas daada kon da nga dolleeku alhuda jub. fa innama ijlaalu ha limin naka màggal aji xam ja xamila kook jëfee na xam-xam ba. ijlaalu rabbil arsi mooy màggal boroom aras fii maa ca la nga xam ne nuqi la toxaleef na ko. sëriñ bi dafa jàll ci bayit yi ne la maa ngi lay dénk ngay siyaare boroom xam-xam yu baax yi ak nit ñu baax ña ca des. waa ju baax ak boroom xam-xam buy jéem a jëfee lam xam mu ne dee leen siyaare te di leen lëggéeyal ngir yàlla di sàkku ci ñoom ñu lay ñaanal te itam ngay jéem a barkeelu ci ñoom.
ndax loo barkeeloo rek yàlla mën na la caa defal barke donte sax barke nekkut ca ndax yàlla day bañ a tas yaakaari nit moo tax mu ne loolu daal boo ko defee dangay dolleeku rek ak jub dangay dolleeku rek ak jub dolleeku defaru mbir ndax mu ne ku xam kuy jéem a jëfee lam xam te yàlla tax màggal ko màggal yàlla dong la soo ko màggalee rek te yàlla tax yàlla nga màggal waxay suma saaxabta foofi àndaaleeg sax san jëmm ak bara di gën a mage min ka ci yow falaa tasal bul dañ mu waqiran di aji fonk lëxoo ñeel ko fii safarin ci ab tukki aw xayrihi wala ci lu tukki fa asiran nanga koy ëfal bi majlisin ci ab jotaay wa bi firaasin ak ci ab lal saa biran ngir mu ngay aji muñ wajlis toogal xalal ardi ci kaw suuf wala takun bul nekk maaxoo ànd ak moom xalal firaasi ci kaw lal ba indaha ndéem wona la li tawsian jëm ci yaatal illa li durrin ndare ngir lor wa mata jaa ta saa yu dikkee attaxaamu ñam wa ilaykuma jëm ci yéen ñaar awi saraabu wala naan nga yaaxulaa man yow as ngóor fala takun bul nekk saabiqahu di aji jiitu ko loxoo jëm ca moom abadan mukko bal li fi nekk intasir na ngay négéndégu am raxoo ndigalam fii ca moom saaka loolee arrasadu mooy jub ga wakku nekkal muusirahu di aji ëfal ko dax ban faw lil ihtiraami ànd ak wor maal bi jayyidin ci aji rafet mbaa ca la gën a baax mina taxaami ci ñam wa waqdimhu te nga koy lëggéeyal fii jëmmihima ci mbooleem la nga xam ne yantaaju dana ko aajowoo ilay jëm ci moom toquda kon def na faj laka ñexel la alxaaju soxla ya bandu ci gannaaw ba mu ne nag mi ngi lay doole dénk foo àndee ku la mag moo xam da ngeen di tukki moo xam tukki wu leen waaye daal ànd nga ak moom nanga ko fonk ba fa fonkeel yem fu ñuy toog fu ne moo xam ab lal la moo xam faneen la bàyyi ko rek moom mu toog fa yow nag nga seet faneen booy toog fi suuf sax baana waaye bul toog ak moom ci kaw ab lal ci lu dul ngànta su fekkee ngànta ko woote nag loola dara nekkut ca su ngeen toogee bañ indil leen ak lekk mbaa ak naan itam bul wax lu ca jëm na nga ne tekk di ko déglu rek bam ne bismillah te bu ngeen bokkee di lekk itam la gën a baax ca lekk ga lañ ci gën a taamu nanga ko ca yaatal fàtte sa bopp mel ni yow yittewoo woo ko ngir rek ormaal kook bëgg tuyaaba lépp loo xam ne itam yitteem la dee ko ca taxawal lépp luy aajoom te nga mën koo faje rek nga taxaw temm ci fajal ko lii boo ko defee yàlla dalay gërëm fajal la say aajo nga daldi am fajuk aajo faaw waxay suma saaxabta foofi àndaale xawman aw nit fii safarin ci ab tukki fakku nekkal muheenahum di aji dimbali leen xalaa kulli watarin ci jépp aajo waqdim humoo te nga leen di liggéeyal waraxa te ngay sàmm rawaahila humoo seeni warukaay waxaa dina te ngay bokk am ci ata humoo seeni bagaas banda humoo ci seen gannaaw wansur te nga dimbale jëmmi xakum mbooleem seen bi maa ca la nga xam ne istatanta man nga ko waxtasir te nga baxalu dogal ngànta lahum ñeel leen isaa xafalta ndéem sàggan nga dafa waxoon léegi boo àndee kilifa wala nga ànd ak koo xam ne daal moo la féetee mag mu gën a yaatal nag ne la boo àndeek aw nit ngeen di tukki day mbir mu doy waar bari ay coona ak i jafe-jafe boo àndeek ay nit ngeen di tukki nag dee leen dimbale ci lépp luy seen aajo di leen dimbale ci seen warukaay ak seeni bagage loo man rek te yàlla tax koo ci mën a dimbale daal ak noo ko mën a dimbalee rek def ko te yàlla tax te itam foo toll di leen jéggaloo ko dogal ngànta naan leen jéggal leen ma man de dama di ku sàggan lool ku mel ni man daal dañ koy bañ a jàppee dara rek waaye man daal ku ma jàppee dara moom ay am fexeel bay sàmm teggiin yooyu ak ñoom man di àndal rek ngeen nekk ci yoon di tukki wasalaamu ala man ittabaal hudaa jërë ngeen jëf